xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D ki di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee République des Valeurs ginnaaw bu procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye génnee andi ay leeral daal di koy jëmale ci lu sabab kii di Abdoulaye Ba di étudiant en deuxième année ci fac médecine daal di ñàkk bakkanam kii di Thierno Alassane Sall ne dafa daal di rus jëmale ko ci taxawaayu gouvernement bi waaye tamit dafa daal di rus jëmale ko ci taxawaayu procureur de la République ci deewu kookee di Abdoulaye Ba si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Thierno Alassane Sall ne kii di Abdoulaye Ba bu kenn mësa daal di fàtte que ne cause principale bi nga xam ne moom moo sabab mu daal di génn àdduna moo ngi daal di bàyyeekoo ci ay réformes yi nga xam ne gouvernement bi dañ koo jël bu ko daal di forcer étudiants yi par la force ne réforme boobee moom mooy cause bi nga xam ne moom moo sabab dëggantaan kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna ne tamit procureur de la République ne kii di Abdoulaye Ba ci 4e étage la daal di bàyyeekoo daal di glisser daal di daanu te ne li ni mel moom moo sabab kookee daal di génn àdduna waaye ne lan moo war a daal di sabab kii di Abdoulaye Ba nga xam ne amoon na multiple possibilités mënoon na daal di jaar ci couloir yi daal di wàcc ci suuf kookee préféré wu daal di jéem a jaar ci ay fenêtre ba daal di ñàkk bakkanam ne ndax kii di Abdoulaye Ba amul woon lu ko doon contrainte lu sababoon mu daal di jël ak upp fenêtre ba loolee daal di sabab tey jii nii mu daal di génn àdduna ne lu leer ba moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di fësal yayu ko waaye tamit ne ñaawlu na lool bu baax a baax taxawaayu gouvernement bi jëmale ko ci étudiants yi ba loolee daal di jur kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.